gannaaw ba nu jógee ci former mbër yi wutal leen ay métier wutal leen attestation association FILS ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbour dañu fas yéene ànd ak yéen ba seen métier jariñ leen gannaaw formation professionnelle yi ñu amal def ci yéen xam-xam def ci yéen métier ngir gunge leen nag dañ leen a sampal arène de sécurité di agence bi nga xam ne képp ku bëgg a nekk professionnel ci wàllu sécurité boo fa jaaree da nga am attestation da nga am carte professionnelle bu dee ay activités yu lié ci gardiennage wala garde du corps rapproché wala ku leen escorter seen convoi wala seen transport njaayum matériel de sécurité nettoiement professionnel ak déménagement wala nga bëgg ñu la dresser say chien wala ay vidéo de surveillance agence arène de sécurité loolu rekk moo ko tax a sampe ngir yombalal leen jàppandi lépp lu jëm ci wàllu sécurité te ngeen ko yittewoo bu dee ci wàllu formation professionnelle nag ñoom dañ leen a sampal institut de formation au métier de l'économie muy institut bi nga xam ne ak foo mën di nekk ak ci loo mën di yëngu boo bëggee ñu former la ci yile métier daw sil gaaw am sa diplôme nekk professionnel mu ci wàllu agriculture ci wàllu horticulture ci wàllu élevage entrepreneuriat restauration ci wàllu informatique bureautique wàllu sérigraphie wàllu infographie wàllu mécanique automobile auto école gestion de caisse assistante de direction boo ñëwee ci bile institut danañ la former jox la métier jox la sa diplôme ngay wéy di ko jariñoo kon mbokki Sénégal yéen ndaw ñi nga xam ne amagu leen métier wala formation jafe leen lool daw leen seeti arène de sécurité wala institut de formation bi nga xam ne boo ca tàbbee da nga am diplôme da nga am métier te boo génnee da nga noppal sa bopp bu ngeen bëggee jokkoo ak ñun mën ngeen ñoo woo ci 33 857 50 19 wala ci 77 134 71 94 wala ci 77 471 22 92 kon mbokki Sénégal yéen jeunesse bi laay waxal association FILS njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbour ñii ñëw fas yéene tontu ci seen i laaj lu jëm ci wàllu formation ngeen bëgg a nekk ay professionnel lu jëm ci wàllu formation ngeen bëgg a nekk boroomi métier ngir mën a laaj seen i àq ak seen i yelleef ñu ne formation yi nag ñu ngi war a amal démarrage officiel bi le 13 février fii ci Parcelles Assainies unité 22 numéro 244 kon daw leen gaaw mbokk yi inscrire waajal seen formation bu jaar yoon ngir am métier bi méngoog seen bëgg-bëgg kon mbir maa ngoog mbiri ñëpp la képp ku bëgg a formé wu dawal gaaw ndax ndaw ñi rekk ko tax a sampe ci diwaanu Sénégal. jam yi ñëw na incha allah bu ko defee rek laataa ñu koy jox ñu fàttali leen thème bi nga xamante ne moom la ñu war a waxtaan oustaz Sine am naa mu ci yoon bi di ñëw waaw am naa thème bi nag dañ koy sende ci 3 parties bu ci njëkk oustaz dinañu waxtaanal ci njëriñu guddi bi di guddi laylatul xadr waxtaanal ñu ki koy taxawee yan tiyaaba la ko ci suñu borom mën a defal ak ban jour lañ ko war a def ak nan lañ ko war a defee bu stop tamit dina ñëw ci muurum koor ki ko war a génne ak ci lan lañu ko war a mën a génne ak kan lañ koy génne donc loolu tamit dina bokk ci thème yi nga xamante ne moom la ñu war a waxtaan tey. ajaaba du'a ya hayyu ya qayyum ya man kullama nadaw مضطربا أجاب الدعاء يلا يا حي يا خيوم يا من كلما نادى كن مضطربا أجاب دعاء asalaamaaleykum mbokki internet yi asalaamaaleykum mbokki àdduna asalaamaaleykum mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaaral te di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu àq te di leen baalu àq te di leen ñaan li ñëpp lu ñu woor ci weeru koor rek yàlla na ko suñu borom nangu yàlla dafa ñu jàmm mais ñu fekk ay weer yooyu ay ati at yàlla man di ci may jàmm di ci may xéwal tey ñu nekk ci bis bu màgg di bisu laylatul xadri bis boo xamante ne ñu bëri tey ñu ngi koy célébrer fii nga xam ne moo di Sénégal ak li ko wër tey nag ñu ngi ci biir cité Apix ak C'est le Bon TV ànd ceeg daayira bu mag nekk ci biir cité bi tey nag nekk ñetteelu yoon bi ñu koy màggal ñoom laylatul xadri naam laylatul xadri lu yàgg am la waaye ñoom depuis bi ñu sotti seen daayira ak léegi
bi ma ñett yoon ñuy màggal li nga xamante ne mooy Laylatul Qadri mu doon bis bu màgg wax dëgg yàlla teraange gi doy na lekk gi doy na naan gi doy na te jàngkat yu mag ñu fi nekk di jàng ku si mel ne Seck jàngkat mun bi ak naataangoom bi léegi da koy aw si njàng mi bokk ci ñi nga xamante ne si président organisateur la du ñàkk ñi laaj ko nag ngeen dundee bis bi ak dépp daayira bi it nan la ñuy def ba taxaw li nga xamante ne mooy bis bi ndax lépp daal yombul ay jéego lay laaj waaw ak Pastef ak ay looy lay laaj ngir mën a taxaw li nga xamante ne mooy bis bi salaamaaleykum sëñ bi nuyu naa wa. waaleykum salaam wa rahmatulah. Babacar ñu ngi lay ziar bu baax ñu lay nuyu macha allah di nuyu Kafou di nuyu télé bi C'est le Bon TV ñu ngi lay nuyu baax di leen ziar macha allah gis nañ jéego yi nga xamante ne moom la ñuy def ci cité bi wax dëgg fa yàlla ñu ngi leen di ñaanal fi ñuy tudd télé rek ñu tudd leen fi incha allah rabbi waaw man wax Mansour Thiam mooy wax ak yéen waaw moom daal moo géré wàllum communication daara bi waaw ak yooyu maa ngi jégalu bu baax. comme ni ngeen ko déggee rek mooy wàllu communication bi ci wàllu daara bi tey di guddi Laylatul Qadri di bis yi bokk ci gën ci bis mu bokk ci weer wi gën ci weer yi moom it tey ban yëg-yëg ngeen am ak lan ngeen tey wax li nga xamante ne ak naka la waa dëkk bi dundee daal instant ak yéen. waaw macha allah question boobu dama ciy sawar tontu parce que guddi Laylatul Qadri wax dëgg fa yàlla nekk na guddi bu gën ci guddi yi waaw guddi boo xamante ne wax dëgg fa yàlla tey lépp li nga xamante ne ñaan nga ko fi yàlla dina la ko fule ay tiyaaba donc wax dëgg fa yàlla boo xoolee li nga xam ne dafa neex tey abis ñëpp a génn parce que Laylatul Qadri bu ñu ko waxee nekkul tijaan yi ñoo ko moom nekkul murid yi ñoo ko moom nekkul laayeen yi ñoo ko moom Laylatul Qadri ñun ñëpp a ko bokk dañuy màggal bis bi nga xamante ne mooy guddi gi gën ci guddi gi. waaw tey boo xoolee nga xam ne lii wax dëgg fa yàlla contentement am na ndax réussite am na ndax tey boo xoolee chaque année rek affaire day gën a yokk tey suñ mbokk yaa ngi fi suñ mbokk murid yaa ngi fi wax dëgg fa yàlla lii moom mbégte la waaw guddi Laylatul Qadri moom ñëpp dañ ko war di teewee sacrifier lal yi mun a ñëw teewee lii parce que guddi bii nii tey nga war a mun a profité comme ni ko gars yi di wax c'est faire l'occasion nga profité li nga xamante ne yëpp ay bàkkaar yi nga xamante ne yaa ngi ko doon def tey boo ñëwee xëy na peut-être yàlla dina ko fàngu. waaw ku bëgg Serigne Babacar loxo yee cey aduna xobala mawlo yam jaxaay ay waxam du doy waaw ku bëgg Serigne Babacar loxo yee ay waxam du doy aduna xobala mawlo yam jaxaay ay waxam du doy waaw ku bëgg ay waxam du doy aduna xobala mawlo yam jaxaay ay waxam du doy waaw maami Serigne Bay Si Mansour ay waxam du doy ya Rasulallah ya khairu khalq musawa magalay julé gëna neex la ñaan waxat buur be ci julé ñoo ba takku sant faja safat wi ta mana safar wi ta ci julé ñoo ku sopp yonent ku bëgg yonent ku bëgg yonent li si jullee ñoom safar wi tak ana safar wi tak li si jullee ñoom ya Rasulallah ya khairu khalqillah musamma fu la neexee na ñam buur bee li si jullee ñoom ba takkusaan timis de safar wi tak mana safar wi tak ana ku sopp yonent ana sopp yonent li si jullee ñoom timis de safar wi tak
may tàndar may aljana am na yawmal qiyaamati fala ñuy toog te naan rabbu soxna Kalsum maa ngi koy nuyu di nuyu soxna Maymuna Mauritanie di nuyu soxna Ndey Coro di nuyu soxna Lisa ñeneen ñi si des boole naa leen ko su ko defee yéen ñëpp ñu ngi leen di ziyaare fa tabarakallahu Abdou Aziz Ndaw yaag Abdou Aziz Sall maa ngi leen di ziyaare maa ngi leen di nuyu di leen ñaan yàlla defal leen jàmm ak tawféex di leen laaj ana yaay booy mbaa mi ngi si jàmm ana soxna si mbaa mi ngi si jàmm jërëjëf Mansour Thiam na nga def yaa ngi si jàmm bu baax a baax a baax a baax ana maire bi ñëpp a ngi si jàmm xanaa ma laaj la xar yi su ko defee kon ñu def yàlla ñaan yàlla mu defal ñu sutura ak xéewal li ñu taxoon a ndax dañuy mbëbëstal rek ndax heure bi gàtt na ba pare ndax li ñu bëggoon a waxtaan bari na waaye xaju fi su ko defee dañuy cof tuuti rek ñu jàll si incha allah su ko defee sànq julli leen salaatu tasbih lan moo ko waral lan moo tax ñu koy def su ko defee faaw ñu leeral ko ak ngëneel yi ci nekk ak ku koy def ban tuyaa ba ngay am mooy julli gi ngeen doon julli sànq balaa ngeen a def wirdo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo am benn baytëxam baytëx mooy ku sa rakku papa wala sa magu papa moom la ñuy wax baytëx bu naan Abbas ibnu Abdul Muttalib Abbas ak papa yonent bi ñoo bokk papa Abbas ibnu Abdul Muttalib Abdallah ibnu Abdul Muttalib su ko defee Abbas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko woo ne ko kaay ma jox la loo xam ne soo ko defee yàlla jéggale sa bàkkaar yi nga def ba pare ak yi nga defagut ak yu ndaw yi ak yu mag yi yu nëbbu yu ak yu feeñ yi mu ne ko lan kaay ma jox la julli goo xam ne ñeenti rakka la mooy salaatu tasbih soo koy julli soo jàngee Fatiha ak saar da nga siy teg subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allahu akbar 15 fois sëgg 10 siggi 10 sujjóot 10 siggiwaat 10 sëggaat 10 aywa noonu lay demee rakka bu nekk si da nga si am 75 tasbihaat 75 mooy juróom-ñaar fukk ak juróom waaw 75 mooy 75 moom ngay am rakka bu nekk te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nag soo ko mënee def chaque jour dee ko def soo ko mënee def chaque ajjuma chaque jour dee ko def soo ko mënul def chaque jour nga def ko chaque ajjuma soo ko mënta def chaque ajjuma nga def ko benn yoon si sa dund gi moo tax ñu ko doon def su ko defee kon yàlla nangu ñaan yëpp fa tabarakallahu yàlla def jàmm ak sutura beneen bi si topp mooy laylatul xadr li tax ñu tax dajaloo fii di ko def yàlla subhanahu wa taala nee na inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri inna anzalnaahu laylatul xadri yooyu ñetti laylatul xadr moo fi nekk boo ko compté da lay jox 27 laylatul xadr moo tax ñu bari fa leen sukkandikoo di ko def si guddi 27 te Ibnu Abbas mas nañ koo laaj ba mu géntee lam saxaaba yi am luñ si gént ñëpp ne 27 ëpp gi kon 27 lañ koy def te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon na si ay mbir waxoon na Aïcha laylatul xadr su ñëwee nun koy defee su fekkee fekk na si Aïcha laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko benn ñaan ne ko dee ko wax allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ko mooy allahumma yow yàlla innaka afuwun yow yaay jéggale tuhibbul afwa da ngaa bëgg kuy jéggale fa'fu anni kon yàlla nga ma jéggal yàlla subhanahu wa taala xam nga maanaam weer bi dafa nekk ci loo xam ne mooy weer bi gën ci weer yi weer bi si la ñu yónni yàlla Muhammad weer bi si la lislaam am doole weer bi si la alquran wàcc woon yàlla nee na shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan yàlla nee na weer bi si la wàcce alquran yàlla bi mu koy wàcce da koo wàcce benn yoon mu nekk si asamaan juróom-ñaareel bi léegi nag histoire bu wàcc yàlla day wàcce benn aaya ba mu jeex dira 23 ans li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee ak fi mu woote gi ba fi mu faatoo 23 ans la l'islam bi mu ñëwee si moom def na Makka 13 ans Madinatul Munawwara mu def fa 10 ans incha allahu su ko defee kon noonu lay demee kon loolu mooy laylatul xadr beneen bi si topp mooy dañuy talxis rek beneen bi si topp mooy kii génn asaka
muudam koor muuru koor su ko defee muuru koor nee nan képp koo xam ne yaa koy dundal yaa ko waral génneel muuram koor su fekkee nag mën na koo génneel boppam su ko defee lin taamu mooy li ëpp waa dëkk ba la ñu dundee Sénégal moom ceeb lañ bëgg ceeb su ko defee kon ñu génne ko si ceeb mazhab Malik moom ceeb la gën a tànn am na ñu koy génne nag ci xaalis li tax ñu koy génne si xaalis tey mën naa dem am ku may jox koo xam ne su ma ko joxee ceeb bisu korite la dañoo war a am ginaar yu baax su ko defee su ma ko joxee njëgu ginaar ya mu jëndi ginaar def ni ñëpp kay su ko defee loolu mooy gën nga tibbab ceeb jox ko ceeb ba aywa kon loolu mooy kon léegi arbaaw am daadin muddu ngay maanaam ñeenti muddu saa mi ngi tolloog nee na mi ngi tolloog ñaari kilo yooyu su fekkee da nga koy génne nga bëgg koo joxe si xaalis da ngay xayma kilo ceeb li waaye waxuma la nag su fekkee parfumé ngeen di dundee seen waa kër parfumé ngay génne su fekkee ordinaire nga génne ordinaire noonu lay demee ku nekk la ngeen di dundee su fekkee dëkk kër goo xam ne ñoom daanaka ñebbe rek la ñuy baxal chaque jour nañ génne ñebbe waaw kay su ko defee kon loolu mooy muudam koor nag nee neen soo ko génnewul sa koor gi waaw de noonu moog zéro yëmul sax ndax xam nga lan lay defar maanaam rëcc yi nekkoon si koor gi léegi-léegi nga juum saaga wala nga am yoo wax classe ak fa am jàpp alako gi léegi-léegi nga am yoo dugal su ko defee loolu yàlla subhanahu wa taala da la koy jéggalee incha allah kon léegi loolu moo nekk muudam koor kon ñu xamee ko noonu danañ ko génn si saxir danañ ko génn si lanting danañ si génn si adas danañ si génn si zurra ku nekk la ngay dundee rek su ko defee kon noonu lay demee incha allahu rabbul alamin beneen bi si topp nag kañ lañ ko war a génne waaw kay nee naan mën nga kaa génne ñaari fan avant korite mën nga ko génne ndax usul yoon yi dañ ne alxurbu yoxta xukmuhu mbir lu mu jege rek dañ koy jox atteeb loola su ko defee kon mën nga koo génne waaye nag boo ko génne wut ba dem julli ji ba ñëw boo ko génnee boobaa sarax lay doon bala ngaa dem sa julleekaay ba nga koy génne yéen ñoom ngeen bàyyi si xel ki ooroon ak ki oorutoon ñëpp a koy génne même xattaa ci ki nga xam ne sax dafa demoon ba mënta oor kooku tamit da koy génne ba xattaa xale bi doog di juddu su fekkee sax dafa juddu tàkku dee xam nga kooku day doon kooku dañ koo war a génneel ku juddu te tàkk woo doo doon tàkk mooy boo yuuxoo bu xam nga xale bu juddoo rek day yuuxu waaw kay mooy su juddoo rek yuuxu kooku bu dee day doon su paree ñu doon waat ko ok ku juddu tàkk dañ lay doon day doon fekkee dafa juddu 5 heures tàkku faatu wala déedéet dafa juddu de papaam moo papaam exemple sorewul léegi papaam ñoom ñaar papaam dafa faatu dafa faatu 2 minutes lan rawante papa ji dafa faatu 1 minute kee juddu 2 minutes ba sa topp tàkk yuuxu léegal tàkkuwul mu dee su ko defee kon buñ miraasee papa ji moom dañ koy génne cëram xayrun aywa de maanaam comme ça exemple moom bu amoon alal laa bëgg a wax dawaa jub su fekkoon ne waaw kay su fekkoon ne am na cër tey moom maanaam dañ koy doon comme que bu papa ji dafa gaañu moom mu am cër boo xam ne tey yore na ko mu juddu tàkku bokk na ci miraas bi su ko defee kooku tamit dañ koy génnal cër su ko defee nag ñu jaar fan bëgg a jaar ñu xam kan mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo war a bëgg Abubakar yonent yàlla Muhammad yoon war na yàlla dañ koo war a bëgg ku bëgg yonent yàlla Muhammad da ngay raw soo ko bëggee si xol bégal dal di raw sëriñ bi ne ko fose ko taalibe bi bëgg na soxna si nangu koo fose waaye nag mu muñ ko rek taalibe bi benn jour mu am fu mu dem guddee ñëw di doxantu bi muy dox mi ngi jaar ci fenêtre sëriñ bi ndekete sëriñ bi li muy daj taalibe bi du ko daj sëriñ bi daal taalibe baa ngi romb ñu ngi dégg sëriñ bi naan ko wàcc soxna sang naan ko ar moomin ar gaay moomin
sëriñ bi nekk ca ba set jot sëriñ taalibe bi xëy suba dem seeti sëriñ bi mu nuyoo pare ñu waxtaan sëriñ bi ne ko mbaa la ma la waxoon def nga ko mbaa fase nga ko mu ne ko sëriñ dama koy far bàyyi sax ndax man yëgg ko ma ar moom argaay moom su ko defee kon yàlla ñu yàlla booleeg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam قبتا للمسلمين نجاة maam Mansour nee na xubbu taha bëgg yonti yàlla Muhammad lil muznibina ñeena def katu bakkaar yi maa Abdou Aziz moo ko wax nee na def katu bakkaar yi lil muznibina najaatun nee na su fekkee da ngay def bakkaar ragal bëgg yàlla jéggale say bakkaar yow bëggal yonti yàlla Muhammad soo ko defee yàlla jéggale say bakkaar waykat ba dafa toog ba si yàgg xamul nu muy def mu toog di jooy jaaxle mu ne lenn laa xam ne moom mën a yaakaar ëllëg yowmal xiyaam wala mu ne mu jàkkaarloo Rasulullah mu ne ko inni kasiiru zanbin maa li xiilatun inni kasiiru zanbin maa li xiilatun waykat ba nee na nii naka man kasiiru zanbi ku bëri bakkaar laa maa li xiilatun te aw ma pexe nu may def xaddamtu bayna yadayya madaha Muhammadi sekk tey faama jàng fi am médecin la ku daanu mu faj la lu la neex wayal inni kasiiru zanbi maa li xiilatun xaddamtu bayna yadayya madaha Muhammadin inni kasiiru zanbi inni naka man kasiiru zanbi ku bëri bàkkaar laa waaye nag buntu bu nekk jaar naa fa maa li xiilatun aw ma pexe léegi nu may def li fi sas mooy xaddamtu bayna yadayya madaha Muhammadi damay dem toog jàkkaarloog rasulillahi di ko tagg ngir ëllëg yowmal xiyaam yàlla jéggal ma samay bàkkaar xubbuta waa ji nee na maam Abdou Aziz nee na xubbuta bëgg yonti yàlla Muhammad lil muslimina najaatun lil muslimina ñeel na def katu bàkkaar yi najaatun mucc wa amaanun min hawli yawmal liqaay wa amaanun ak puulute min hawli yawmi liqaayi ci bisu tiitaange bés ba nga xam ne yaay day daw doom di daw yaay yawma yunfaxu fi suuri fatatuna afwaaja wa futihati samaau fa kaana abwaaba wa suyira aljibalu fa kaana saraba inna jahannama kaana mirsada littaaxina maaba labisina fiha ahqaba la yazuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa gassaaqa idan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wa kaddabu bi ayatina kizaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adaba inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa anaba wa kawa'iba atraba وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا إذا من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك يوم الحق فمن اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا لا الورى ينتبه له bés ba nga xam ne yàlla subhanahu wa taala day wàcce jant bi ba suñu yuur yi di bax kullal wara yonent bi la ñii seen ñaq muur leen kullal wara yonent ñii seen ñaq yam leen si baat kullal wara yonent ñii mu yam leen si dënn kullal wara yonent ñii mu yam leen si biir kullal wara yonent ñii mu yam leen si ay oom kullal wara yonent ñii mu yam leen si seen i tànk kullal wara yonent yàlla posé benn question ne alastu bi rabbikum xanaa duma seen borom kullal wara yonent bi la ñu dem si yonti yàlla daawuda mu ne nafsi nafsi sama bopp laa tal kullal wara yonent ñu dem si yonti yàlla ismaila mu ne sama bopp laa tal kullal wara yonent ñu dem si bi la yonti yàlla Moussa mu ne sama bopp laa tal kullal wara yonent ñu dem si yonti yàlla Youssouf mu ne sama bopp laa tal kullal wara yonent bi la ñu dem si yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kullal wara yonent yonti bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko sal tu'ta wasfa tusfa yonti yàlla Muhammad fekk Malik Ridwan benn waay bu gàdde aljanna dañ ne ko woon bul tijji
balaa kenn nay dugg na nga xaar ba yontu yàlla Muhammad ñëw nga tijji yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Malik jox ko caabi ji Ridwaan jox ko caabi ji yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tijji ba mu tijjee naan ummati ummati am si Hajji Maalik Si nee na wa safihu fina fi liqaa'i wa kulluna si wali bi mawsuufun bi rahbatin wa rahbatin bi adama idrisin wa hudin wa yunusin wa luutin wa nuuhin summa haawili qullati wa daawuda yaqubin sulaymana yusufin wa ishaqa ismaila ilyasa junnati wa musa wa haruna wa ayubin wa yasa wa dal kifli yahya summa ida alwasilati kada zakariya suaib wa salihun تقينا الدارين من كل وحدة ما منصورنا وأول من لبى ألست بربكم وأول من لبى ألست بربكم ما منصورنا بيالله سبحانه وتعالى والله خلا دوما سين بروم كان مو نجك ويو وأول من لبى ألست بربكم نينا روح يونت يالله محمد مونا بلا روشنا شيخنا بلا والروح والرحمن كان مناديا والروح والرحمن كان مناديا وقد عاش نينا بابا وقد غاص النور نموم ينتي الله محمد في الأنوار في ليري حينا جوانا جوانا مسبحا وجاب muy xotti بحورا géej عصرة fukk متدانية Mam Seydi Hadji Malick feeru ko ne waxaatin abxaru yaabiya sabaqat jamii'an min nazratin والرعب فخضرة ثم إكرام ومعرفة شفاعة وهدى جل ومن خدم لله در مجيب قال سائله إلى رسول الله بقدر المرسل يحتقني Mam Seydi Hadji Malick feeru ko ne waxaatin كيراي دوخنا سي فكي جيج أبحرا يا بها سبق الجميع من نظرة والحب والرحم خضرة منة إكرام معرفة شفاعة جرجة محمد طيب مم لاجة مم خالص لك ما جوخ لاج خالص لك لبي لك شفاعة وهدى جودا ومن حكمي مام سيخ الحاج مالسي لير يونت يالله محمد خوتينا فوف سوكو ديفé nak ma départ fa tax ma jëwon mooy min baadi taan wala min looloo nekkoon waxtaanu tey suma sittati ashhurin raakan fi laay subhi lam yahimi wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan ismada jazlun bila wahami min baadi taan wa la min summa sittati ashhurin raakan fi لا خسوم لما يانا سينا آيام جابالا تلك المسافة لما من بعد تائن ولا من ثم ستة أشهر رآك نبي لا يسوق لم يجي ومن زمان تينا لا تلك المسافات لم يجي من بعد تاين والعمل ثم ستة أشهر رآكا في الله الصبح لم ينمي ما مارو كن ملون دي موم بالله مو خم رسول الله ولا فم توبي رسول الله فم نيك غدرا اي مامم فن سوخيكو فلا تامبالي كين دو مودو رسول الله لو نيك تودناكو سوكو تودون صاح ما تال خلاص واي دا خات رسول الله ما مود نيت لا مود نيت لا ما مود نينا من بعد تاين غناو جوروم ñent الطا ميغي تولوك 9 من بعد تاين غناو جوروم ñent ولا من اك فانوير ثم 6 اشهر توپ جوروم بن وير را دانا غيس كان في الاخ الصبح كم خوتيكو فير لم يهمي تدف دف لوت
nee na rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam déglu leen ñu wax rasulillahi yàlla subhanahu wa taala nee na yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi nee na fu ñu tudd rasulillahi bu leen yëkkati seen kaddu te malaikullahi la ziltu min al kurama te est-ce que xam nga ne am na ñuy photo waaye borom karaw yu feeñi luñ leen jël ah ñii seen ños leerut fii la yam la ilaha illallah fële gën a garaaw yawmal xiyaam fële sekk yaa defoon ndàngam fekk na déedéet xoolal bi ñu génn bi sax dafa garaaw fekk yaa sàccoon nga ne déedéet loxo ne agay sekk sàccoon billahi ëllëg yawmal xiyaam dana day waar de yàlla courant coupé ëllëg yawmal xiyaam su courant amee du baax yee të ay waa ji leen da nga gis benn waay bu ñu doon xëccal daraam fu mu daa doom bi nit ñi dar ko waaye billahi bu ñu taalee vaar yi nga ne xanaa du mos kii du Mansour Thiam yàlla xam na ko mos waaye nag yàlla ku bëri sutura la yàlla bu la jéggalee yooyu yëpp da koy nëbb waaye yàlla jéggal aywa raakan billahi subhi lam yayin mi maam Seexul Haaji Maalik Si nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 39 ans ak 6 mois nee na su daa tëdd gént su xëyee lam géntoon da koy gis raakan billahi subhi lam yayin mi waaye nag wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan ismada jazbun bila wahami booba yonent yàlla Muhammad fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum zunubakum yàlla nee na su ngeen bëggee ma sopp leen bëgg leen rasulillahi képp ku bëgg yàlla bëgg la Maam Mansour nee na mahabbatuhu yumnun wa amnun wa rahmatun wa taksu min al anwaari man kaana ariya bul gàmmoogum Maam Mansour nee na mahabbatuhu bëgg yonent yàlla Muhammad yumnun barke la wa amnun secret la wa taksu lay uññil meel anwaari si leer yoo xam ne kaana nekkoon nga ariya di ko rafle maam Seex Ahmadu Bamba nee na rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man daal gars yi xam naa ne sama lépp rasulillahi dafa dem nee na dafa toog ba si yàgg jàkkaarloog yonti yàlla Muhammad gars yi di wax ak moom mu joxoñ ko baaraam ne ko antal karimu wa anal xadimu dëhran udimu fii ka sana'u jërëjëf yaa dem yal na yàlla fay la yal naa ci am yu bari jërëjëf mu ne ko antal karimu wa anal xadimu dëhran udimu fii ka sana'u su ko defee nee na yow yonti yàlla Muhammad maanaam sama dund gi yëpp li ma koy passé si dama koy passé si tagg la dama koy passé si tagg la kon Fazazi ne benn waykat nee na bépp xol boo xam ne tudd nañ rasulillahi mu yëg ko si xolam kooku du dugg safara afi rusli man bi haasimin yushabbahu haramun alayhi naaru xalbun ahabbahu maa ngay départ de jëm sa borom bariyatul or ba ca madinatul munawwara kooku yàlla subhanahu wa taala mooy laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bil haqq la tadxuluna almasjid alharama insha allahu aminina muhalliqina ruusakum wa muxassirina la taxaafu fa alima ma lam taalam fa jaala min duni zalika fathan qariba huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa dini alhaq liyudhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida muhammadu rasulullah walladina maahu ashiddau ala alkufari rahamau baynahum taraahum rukaan sujadan yabtaguna fadlan min allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min asri sujudi dhalika mathalun fi التوراة ومثل في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما رسول الله صلى الله عليه وسلم أبدا سنة ولا ولود رسول الله صلى الله عليه وسلم بكوكو خطوتان المسلمين النجاة مورجي سما طالب بي ماغ لاي زياره والامان من حول يوم اللقاء مورجي سن سيرن بي طالب بي يالا بو مل نواجا سيرن بي طالب بي سيرن بي دا طالب بي دا ام سخنا لغي طالب بي سك غودي رek naka soxna si da koy fecc lo yàlla koy préparé am na lu yàlla bëgg lu ko yàlla bëgg a wan ba mu demee nag wallahu yónni na ko wallahu arsalahu yàlla yónni na ko
lil aalamiina si mboolem mbindeef yi yàlla ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamiina yow yonti yàlla Muhammad dama laa yónni nga nekk yërmande mbindeef yi waaye rasulillahi ngir yàlla nan yërëmante wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kañ la ko yàlla yónni ismada jamono ba amee wala wee jëslun 40 ans jiim 3 zay 7 lam 30 muy 40 ans yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tollee si digg waxambaane dëgg su la ko yàlla yónni ismada jëslun bila wahami su la amul benn def la kañ la ko yàlla yónni fii yawmi isnayn في يوم الاثنين في شهر المعظم في يوم الاثنين في شهر المعظم لأبرار زحمة الحسنون الأمام fii dahril muazzami si weeru màgg wi ban weer la weeru koor yonti yàlla Muhammad yàlla bi mu koy yónni mi ngi koy yónni ci weeru koor weeru koor fii dahril muazzami mooy ci weeru màgg wi muy weeru koor kañ is li abrawisa madal isruna min umami abrawis ba mu jàllee ba am 20 ans si la yàlla yónni yonti yàlla Muhammad mu teg ci waaw kay wa kaana bad'an ala hubbil xalaaq ila an jaa fi lgaari ruuxil quds lam yanami léegi nag bi ko yàlla subhanahu wa taala yónnee yónni bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jotee risaala bi dafa tàmbali bëgg di wéet daan na dem si benn xaar bu naan jabalu nuur foofa la doon dugg di wéetal borom suy dem Xadija da koy jox yóbbal bu baax ay waay soxna su baax danaa fa ñëw soxna su baax am solo dana ko jox ab yóbbal su demee def fa lu mat 3 fan jaamu fa yàlla wéetal borom bi yonent bi sallallahu nee neen jabalu nuur boobu mi ngi nekkee Muna côté Muna ndeyjooru Muna la nekkee diggante moom ak Makka 3 kilomètres la diggante moom ak Kaaba ga 4 kilomètres la wala lu ko ëpp léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa dem foofu